aoudu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo ziar leen maa ngi ñëw ci benn dég-dég bu ndaw rek boo xam ni wala gis-gis bu ndaw bu ñu gis mu naqarinu lool ci sunu wëlëre sunu xarit sunu mbokkum liggéeykat ñu àndandoo di liggéeyal yàlla di liggéeyal Seydina Mohamed mu di Oustaz Makhtar Sarr mu doon def warteefam ci réew mi warteefam ci lislaam na ko mag ñi daan defe ba ñu convoqué ko ci convocation bi nag wax naa la ni du doon kenn rek ndax tabaarakallah ñun ñëpp daanu jàpp ndax noo ngi ànd ak moom ci liggéey bi waaw di wax ni lu bon moom fu ko xeex ko jote ñun ñëppay jógandoo moo tax Oustaz Makhtar bul tiit bul ragal doomu aadama yëpp daan taxaw sa ginnaaw jàppale la ci wane ni loolu ñuy xeex loolu nag nun saa su ne dañu ko ciy sóoraale moo tax duñu bokk ak ñeneen ndax ab jullit du la muy programme mooy yàlla jaral na ko bakkanu boppam boobu waxuma la nag ay jàpp di tëj ak yu demee noonu wala ay convocation beneen bi ci des rek mooy ki nga ko séqal ki la woo te nga xam ni ñëpp la war a na woo bu fekkee ni woote rek ko ñor day bañ ko tudd turam defe naa ni bu tegu woon ni ay moroomam tegu ci yoon kenn du ko attaqué ci dara defe naa ni bii tax muy woote nag defe naa ni ba mu soloon ak saag ba mu yoroon ak mbubb ma mu soloon booba dani fang nit ñëpp teg ci bët moo tax woote wu ca nit ñi gis na nit ñi wax nañ ko ca lu ne moo tax woote wu ca parce que booba moo ko def bii nga xam ni nag moom maanaam dox ci xelu nit ñi nga xam ni xam nañu ni loolu kenn attaqué wu ko ci ca la taxaw ni dañ ko caa attaqué di ca woote waaye bu waroon a woote tey woote rek bañu ko ni yaa ko def te mu biir ko ni yaa ko def te bu ca wootee daanu ndax moo sol mbubb ma moo yoroon saag ba moo soloon yére ya moom la ñu fóonante ci kawub seenam boobee moom ñëwewu caa woote ndax bu ca wootee dina daan beneen bi ci des moom ay way juram laay wax gis naa bokkam yëpp jóg xaritam yëpp jóg ku ko bëgg a dimbali da ngay waxtaan ak moom ni ko diw mu ni naam nga ni ko fii nga taxaw baaxul soppikul alali àdduna jëru ko de soppikul ci doxalin ndax sa ay baay ngi fi woon say mag a ngi fi say moroom a ngi fi kenn tudd leen ci nii ngay doxale waaye yow saa sunu ñu tudd la ci loolu aawlu tolluwul noonu bon fi nga taxaw ba bis bu ne nit ñi ak la ci loolu di la ci wax war nga koo changer Sénégal nag kenn moomu ko Sénégal nag ñun moomuñu ko yow moomuloo ko naam saf nga xale yi la ñuy wax saf nga nit ñi loolu la ñuy wax waaye du tax nag nga jàpp nit ñi nag fu la neex jëme fa lu la neex def li réew mi bëggut doomu aadama yi bëgguñu ko état bëgg ko sëriñ si bëgguñu ko kenn bëgg ko kenn ku ko fi def dañu lay song noonu rek la demee kon Oustaz Makhtar ñoo ngi ci sa ginnaaw incha allahu taala fas yéene xeex bi ba mu jeex nag incha allahu rabbi